Alors, bonsoir mesdames et messieurs, quel plaisir de vous retrouver sur les différentes plateformes digitales yi fi nekk yëpp. Ce soir on a un entretien spécial, mais avant entretien spécial yi dañuy wax que ni Pape Diouf moom moo fi am balance boo xam ne ñu ngi koy waaj soirée bi ñuy waaj a def demain incha allah. Le rendez-vous nag wala ce qui fait le buzz roulatoire moom mooy Cheikh Ahmed Cissé moom la ñu parrainé bés bi. Il s'est permis jënd plus de 1,5 million suñu jiwu ci ay billets pour ñëw bégal ay soppeem mais aussi pour ñëw soutenir l'artiste Pape Diouf. Cheikh Ahmed Cissé ñu ngi leen nuyu kontaan ci yow bu baax ci le fait nga invité presse bi yëpp wax ji nag li ci rafet moom mooy presse bi ñëw leen ci ñuy prendre en charge loolu taxul presse bi ñëw waaye li ci am solo daal moom mooy yëg-yëg maa ngi lay nuyu waaye la nga nuyu ñooy seetaan ci différentes plateformes. maa ngi lay fay di am kontaan te teew fii bi ma jógee prison dafa am message bu am solo bu ma waxoon ma ne dañuy wax ne site internet yi ñoo ko dugal ma ne leen non man ak yéen ñoo far man yéen laa bëgg su fekkee ne teew ci yéen joxe kàddu pour askan wi moo may yóbbu kaso kon du ma fa jóg te ku xam presse da nga koy fonk parce que dafa am importance bu mu am yàlla ci boppam sax am na presse. yàlla dafa am presse Jibril moo jiite presse bi moo daan indil mission risala bi xibaar donc yéen yéenay jox nit ñi xibaar donc ku leen xamul rek moo leen di jox cër benn ñaareel ba léegi su am tuuti xaalis ak ubbi site di lekk xaalis mais yéen ñiy sonn di dugg ci terrain bi di wax ak ñun du ngeen ci am loolu te bu fët amee yéen la ñuy saagandey donc moo tax man xam bu ma xam média moo tax ma bëgg leen donc suba dama bëgg yéen ñëpp ngeen ñëw ni ma amee sumay gan mooy xale yu jigéen rek noonu ngeen doonee suma gan lekk suur naan man di baal bu jeex quoi waaw maag presse moom ñoo bokk di la fay nuyu di nuyu ñëpp di nuyu waa référence mooy site bu mag bi xew jamono bi. boo tuddee référence di nga tudd Univers Info tudd Africa Press 24 tudd Tako TV tudd Live mais univers moom tudd référence active non su xamee xam na laay bañ propagande laay bañ wala ngay am ñooy faral si site bii nga gis nii ma téye nii ñëpp samay DG lañ te man am na fu ma ne ñu may fay salaire kon nag yemaleen tuddal ñëpp non li ma bëgg a wax mooy univers moom ki ko moom man kooku univers maa ko moom man mii toog ak yow maa moom ki ko moom donc di nuyu ñëpp di am kontante teew fii biir cosaan di waajal suba ndaxte bis bu rëy lay doon suba incha allah lu nit musul gis dina fi xew. ban la mooy sa diggante ak Pape Diouf parce que c'est une première ñu gis la yow nga engagé wu jël lu toll ni ay millions jënd koy billet artiste nekk Sénégal yi bëri na yaa naa am gogo mais Pape Diouf lañ gis nga tikkoo ak moom lan la lim la woy la wala ngeen am relation boobu. su ma diggante ak Pape Diouf mbëggeel la bi ñuy def cassette ci laa doon jënd Pape Diouf you know di màgg loolu am naa relation mbëggeel bu neex boo xam ne ci kaas-kaas bi la xewee woon waaw xale bu jigéen bi dafa bëgg kaas-kaas ma dem jëndi kaset may ko mu neex ko ñu xaritoo ba nobal donc loolu daf may marqué toujours quoi beneen bi dafa woy yaay woy bi neexoon suma yaay mbëggeel la daal mbëggeel waaye man ma ñëw Pape Diouf fecc taxut maa ñëw man su ma bëggee fecc mën naa fecc suma kër. parce que am na ñu naan Ameth moom est-ce que war na bàyyi. waaw woy bu neex taxul ma ñëw parce que am naa géwél juddu yu ma gën a xam Pape Diouf li tax ma ñëw mooy man dama ko bëgg te moom daf ma bëgg daf ma yëg man xaw ma nu nit mel ak lu mu am fi nga ma def loolu laa xam moo tax da nga gis mu ànd ak ku ñàkk fayda nga doyadal ko fekk fi ma teg moo ma gën a donc su ma digganteeg Pape mbëggeel la moo waral lii commencement la rek mais xëy na bés dina ñëw ma fay génération consciente yëpp kase teg leen stade ma nga arena kenn du fay waaw lekk yi sax kenn du ko fay loolu foog naa ne dinaa ko mun di def ñaari yoon ci at bi Gambie ak Sénégal lu ma bëgg la Pape bi fekk mu ngi woy manque ci li ma bëgg yàlla nag mooy dogal waaw yàlla mën naa def sama ñàkk bay ñaani yàlla mën naa def suba ñu tàq na ko mais li ma bëgg man mooy di jox Pape bi askan wi di gën ko boole askan wi nit nag sañ naa wax li mu bëgg. D'accord. Une date que tout le monde se prépare moom mooy Pape Diouf dafay dem Diamniadio ci stade bu mag ba yow en tant que sëriñam en tant que xaritam est-ce que am nga loo ko ci conseil. loolu dafa sori subaa xew gis nga bu subaa. mooy wane ndax loolu mën na nekk xam nga damay ànd ak 75 jongam presse bi topp ma ñoom suma xarit leen dama leen bëgg motaar yeeg wii drone yi dina 75 ans te daf koy ëpp parce que moom mii rek jongama yi ànd ak moom dafa bari jiili jongama yi ànd ak moom am nañu jógee Europe du caaxaan de bi man nekkuma ci nit ñi nekk maa ngi waat ci yàlla nit jugee na Brésil nit jugee na France juste pour lii te xaw ma leen ñu ne ndax den ma bëgg xamuñ nuñ may teralee ñu gis na bés bu ñor na ma ñu ñëw am ñu jugee Gambie ma dalal leen loolu am na
donc chaque jour charge lay doon du frais bi mais acte bi xoolal lii rek opérés bi rek ñu ñëw dama am seen fay dafa sedd xaw ma fan ngeen jógee am na ñoo xam ne tey laa leen door a gis mais lii mooy li rëy ci àddina mais man aw ma alal mais dama tànn aw ma xaalis mais xam naa terrain waaw donc suba la ñuy xam ndax Arena mën na nekk beneen bi Arena le 15 anniversaire bu Pape Diouf la xaw ma Arena ñaata nit lay jël mais man 1000 billets lay jël. 1000 billets waaw incha allah. d'accord Cheikh Ahmed nga wax ñu tamit ci li nga xam ne moom moo di ñëwaat li nga ñëwaat ci toile bi defaat sa ay live produit yi ngay jaay ñu gis ni binduwaat nga ci ay yeneen produit di ko jaay ñu bëri na ñu naan produit yi baaxul mais yow yaa ngi jaay waaw maam jaay na ne moom jaay mais yow moom yaa ngi jaay li ngay jaay Ahmed est-ce que c'est certifié ak c'est authentique est-ce que baax na. bien sûr xam nga tey man dégguma ku ne baaxul damay dégg ne na oddu kàddu yi ñi naan amu ci sutura mais baaxul moom dégguma parce que am na ko ñu ma doon tendance yenn sëriñ dem ci ñoom Ndoye Bane mais keroog la affaire bi sa gën a def exploit donc xamul fi ñu may jaar ñu bëri dañuy jël nekk détail ma di leen jox grossesse ñuy changé tur ak yooyu ñi naan atootale ñi naan nanga ma ne leen atoot 1000 francs lay jar man 25000 dama jënd bi 1000 francs doo gis nit ñi taxaw nga ne ñu benn la donc suma garab yi ni ma koy jaayee war naa mun a dal xel nit ku la ne kaay ma jaay waxuma suba gannaaw suba nga naan ko 30 minutes gisoo résultat bi delloo ma suma butéel ma jox la sa xaalis te soo koy delloo ji man may fay maanaam pour delloo soxla woo fay sa xaalis laa lay fay ba pare indiwaat suma butéel 2019 20 21 22 23 nit musuma delloo. Ahmed yow ci produit yi ngay jaay ci nga am alal wala da nga am yeneen entreprise wala yeneen liggéey parce que tamit sa alal nit ñi ñu koy laaj produit rek lay jaay comment ça se fait mu mën a jënd ay table 1 million 500. non démb rek jënd naa cristal ba mu fees pour démb gis cristal boîte boobu tudd cristal xam nga Villa Cristal waaw ba mu jeex bi yëpp VIP yëpp ñi ñëpp dañu dem dugg gratuitement. mais Ahmed da nga am beneen liggéey boo liggéey bu dul li ngay def. non garabu koy dafa dox yow. Ahmed bàyyi li ngay def waaye damay bañ a wax ñee woo ma waaye Ahmed bàyyi li ngay def. non mais dafa dox xam nga problème bi mooy imaginer Amérique ñoo ñu gën air ñoo ñu gën dëkkuwaay everything ñu ngi jaay 500 millions Viagra chaque 24 heures. loo bëgg a wax Sénégal góor bëri. non dama la bëgg wax Amérique laa la di yóbbu. mais fii tamit dafay jar yaa ngi maa ngi ñëw. dama ne Amérique bi ñu gën. waaw dëkkuwaay gouvernement lépp Amérique moo ñu ko gën. dañuy jaay 500 millions Viagra Saudi Arabie Viagra moo ko gën a dox donc adduna yëpp la du Sénégal man Sénégal bi ma nekk di fi jaay li may jaay dafa tuuti par rapport ak ñeneen man visé na yóbbu ko eBay yóbbu ko Amazon di jaay 50 000 pièces chaque jour. yow par jour na ñaata ngay jaay ci. minimum 1 million 500. ah. chaque jour yàlla xam na ko galu xam na ko. góor raareewul noonu Sénégal tamit. minimum ba pare fi ma bëgg yegg yegguma fa amul si amul si région Dakar rek la yem donc minimum 1 million 500 dinañ ko def ci journée bi minimum suñ jaayee 1 million dox ndax man maa ngi doog a comprendre si xaalis. non du loolu am na ñu koy am 100 millions tabe dafa am gis nga nit da ngay tabe nit ñi jiiñ la loo amul mais am na ñuy gaare oto 100 millions mënuñoo def ci nit 10 000 man damay wuti maye gis nga am ba pare joxe du tabe loolu sedd nit ñi seen wërsëg mais man mun naa wuti 500 000 juste pour maye du ma ko wuti pour denc dama koy wuti pour maye suma compte banque procédure la pour su ma waree fay ko xaalis bu bari mais suma compte banque mooy jox nit ñi te yàlla tax yàlla jox ma donc li may def ci Pape Diouf tey la benn yoon mais am naa 203 xale yu may dundal ci àndalaa buri man damay jaay ba ngoon laaj ko galo moom xam na ma wala DJ Iyu fréquenté neen ma dëgg-dëgg damay jaay ba ngoon may jël liste ñan laa war a def mu jeex quoi mais lu ko jar donc ak am xaalis du benn mais loolu maa ngi ko jëlee ci Baye Niass waa ji daf ko ne kaay ñu ubbi compte banque nga am intérêt mu ne ko am naa compte banque bu ko mooy loo am jox ko yàlla loo ñàkk jox ko yàlla moo tax fu mu nar a méttee nga war maa reetaan rek ci kaw laa jëma loolu mooy suma secret du dara lu mooy tabeek joxe ko joxe bi nag am na ci loo xam ne yàlla tax ma di ko def am loo xam ne suma bopp tax lii may def ci Pape Diouf pour suma bopp daf maa neex sedd suma xol suma bëgg. mais am nga ci buzz nag ah. toile bi moom yaa nekk algorithme bi nekk ci toile bi moom. yow yaa ko non xew yi dina am waaye xew dafa am. 1 million 500 moom jënd ko ci ay table.
non fan yii moom wax dëgg yàlla yaa nekk ci toile bi. non mais Pape Diouf may na la bës di nga jënd yooyu tamit ñàkkoo ci dara de. non mais war na mag ak rakk bu ñu ànd rakk war na mag war na mën a jox rakk bës Pape Diouf jox ma bës devoir am la moom mais jamono bii ku ma ñëw sa soirée nit ñi fees parce que ci man la dama amoon tuuti bës ma dem kaso mu gën a yokk est-ce que du ma delluwaat. ëpp naa dem suba laay signé ji xam nga lu ci gën a doy waar. suba laay signé ji mën naa dem registre bi na ma toogal. est-ce que doo presse ñaan ak yow suba. gunge la wóorul. d'accord bi yàlla si nab de nami mu ñu gis nga nekk ci benn parti waaye am na sa waay yow oto yooyu cher nañ de. mu mel ne dama doon jënd oto man daal xaw ma doon demee noonu mais gis naa ko ci nab mu. non romb débiteur yomb na lakkaloo jafe lakkaloo wuñ den doon romb rek. ah non da ngaa dugg man gis naa la ko dugg. oto moo naan yaa ngi fay. en fait oto laa bëggoon a jëndi Oustaz Mohamed Mbaye xam ne man dama xër mu yóbbu ma ci oto yu 110 millions. bi gën a yomb 54 millions. léegi jënd nga yow. dama am njëgam man oto 2 millions laa bëggoon bu xutu xata boo xam ne fu ma daw ngeen puus ma. moom jënd nga ko de wala jënd ko. non moom xamoo ci dara. jënd ko ko. yoonam nekku ci donc noonu la bi may ñëw ci taxi laa wàccee ah ma dara gisoo suma tànk yi nu mu pëndee jël leen tànk yi. mais sa copain. muy Californie. mu ngi ñëw moom tamit nee nañ. soo yéexee mu ñëw. président Macky Sall daf ko may 4-4 yi jar xaw ma 100 xaw ma 200 millions loolu tamit bi nga ko gisee. non Macky Sall amalul njëriñ Californie. may ko oto boobu kon. amalu ko benn njëriñ. kon loolu ay rumeur la. jëriñu ko dara Macky Sall amalul Californie njëriñ li ko Cali sonale bu ko sonale woon Cali pacifique waaye ndokk yàlla Cali faale wu ko xaaru ko defar na ndéegam te Macky fekkewu ko jabaram fekkewu ko gouvernement fekkewu ko xarit baa ngi ñii di ñëw léegi mu ñëw. Cheikh Ahmed kontaan nañu xam naa ci kanam tuuti ñu assisté répétition bu jàllee nag ñu jéem a xool li ñuy waxtaanee Pape Diouf ak yow day plateau bi incha allah mais xanaa lii Jamra du ko bañ. lan la wax pour xawaare bi nii. filaale ànd ak 75 jigéen ñi moom père du ko bañ sama père du ko bañ bu mu gisee moom dina bàyyi mu ci. da ngeen ko xale ma jàpp. dañ ko ragal nag lii bañ a ragal xam nga lu ma ciy bañ. rang ci douche bi laa bañ da ngay rang su kii toogee maa war a toog. voilà dama bañ nga doon dundee prison. wóo pop da ngay rang douche bi mujj gi sama biir da koo miin sax damay bëgg a dem douche taxaw nit ñëw rek. après biir bi nante ni kur delluwaat ma def ko mooy jàmm ma toog. mais gars yi ko waroon nañ la xam boo ñëwee waroon nañ mën la dalal. douche nag moom amul personnalité ku dem si mbir. jërëjëf jaajëf waay. Allez, guys.